bismillahi rahmaani rahim comme ni ko sëriñ bi waxee ci masaalikul jinaan nga xam ne waa ahlu tasawuf ñoom li ñu wooyee xel di ko ci xalam seen borom ak màggam ak nu ñuy def ba jege yàlla ci xalaat yooyu nag njuréef yi nga xam mooy li nga xam ne moo leen di yeggale ci seen borom dañuy xalaat ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba jóge fi te jaar ci yoonu baax ñu ne ca loolu waaye di xalaat ñi nga xam ne ñoo ne ci ab safaan ba jóge fi njuréef yi nga xam ne moom la leen safaan moom la leen loolu jural wax naan ndax duxu leen ci kaw suuf ba gis ñi nga xam ne ñoo weddoon yàlla fañ mujje nga xalaat ci ñi nga xam ne mooy ba xalaat ci àddina di xalaat ne àddina lu ñàkk solo la loo xam ne lu fi nit